Assalamualaikum mbokki patriote yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax juste est-ce que son bi baax na est-ce que son bi baax na ñëpp ñu ngi may dégg juste pour su amee ku mën a bind commentaire si le son est bon et que gars yi ñu ngi may dégg. Est-ce que le son est bon? Maniko, est-ce que le son est bon? Est-ce que le son est bon? Est-ce que son bi baax na? J'ai pas l'impression. Hein? Le son, est-ce que le son est bon? Allô, allô. Je suis pas sûr, hein. Le son est bon. Alhamdulillah. Bon, asalaamaaleykum mbokk patriote yi maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di am mbégte mu rëy vraiment di waxtaan ak yéen. Donc c'est pas le ministre Amadou Ba mais c'est le militant Pastef ma ni woon xëy na ñëpp dinañ jàpp ni sax ministre du am jot pour dugg ci yi mais da cee bokk peut-être que nous les responsables politiques am na yenn situation bu amee si on se contente que de communiquer nit ñi mën nañoo bañ a comprendre et puis ça laisse la porte ouverte ñi nga xam ni ñoom coow ak histoire moo leen di neex ci situation bu ne ak manipuler moo tax ñu ne nañ leen génn ñu waxtaan par rapport ak situation bi xew ndax situation bi lañuy waxtaane duñu waxtaane leneen. Donc di wax ni gis ngeen ñun ñëpp coow li nga xam ni dal na suñu kaw laa koy wax. Mu nekk affaire bu metti boo xam ni boo xoolee morosité naqar bi nit ñi àndal tiis bi nit ñi àndal bis ndax situation bi jaaxle bi nekk ci kanamu nit ñi militants yi seen xol neexul temps yi ñëpp xam nañ ni ça se passe pas bien ci militants yi ndax ñun feneen lañuy xaar suñu bopp ci leneen lañuy xaar suñu bopp dañoo jël réew mi dans des conditions très difficiles avec le soutien unique du peuple sénégalais mu nekk way boo xam ni dañ koy tudd ci Afrique di joxe Sénégal référence yenn dëkk yu bari lu fa xew ñu ne xanaa gisuleen sénégalais yi li ñu def leen li sénégalais yi def kenn du ñëw délivrer leen xool leen sénégalais yi ce qu'ils ont fait ce qu'ils ont réussi yaakaar am ci réew mi yaakaar am ci àddina ci Afrique ay nit ñàkk seen bakkan ci xeex bi pour que ñun ñëpp tey ñu mën a nekk fii ñii ñu tëj leen ñii ñu gaañ leen ñii ñu yàqal leen ñëw nañ nag ba coow am may rappeler ni pour dédramatiser daf ciy baax tuuti parce que bu ñu xamee lan la ñuy wax rek solution yi dina yomb après nekk fi di weddi ni coow am na problème am na kooku amul njëriñ ndax ñëpp gis nañ ko maintenant ban attitude ñun lañ war a am man loolu rek moo ma intéressé loolu kese moo ma intéressé nit ñi dañoo gaaw ci wax ni notamment opposition boo ak seen yenn observateurs yi gaaw a génn ay parallélisme ak rappel historique yoo xam ni ça n'a pas lieu d'être boo waxee ñu ne la Mamadou Dia Senghor Thomas Sankara Blaise Compaoré commencé génne ay duo yoo xam ni ak situation bi bokkul. coow lii c'est pas une crise institutionnelle du crise institutionnelle bi maanaam jamono yi Mamadou Dia Ousmane Sonko président Diomaye ak premier ministre am Ousmane Sonko wala le président du parti Ousmane Sonko nu mu ko mën a waxee amuñu problème sur la vision économique amuñu boobu problème
kii amuñu problème sur la dette cachée par exemple ñoom ñaar ñëpp ñoo ci d'accord ni y a une dette cachée ñoom ñaar ñëpp ñoo d'accord sur le diagnostic économique ñoom ñaar ñëpp ñoo ànd soutenir la vision 2050 kii de réforme économique et sociale le PRES bi nga xam ni premier ministre gouvernement am lancé na ko avec le soutien et la bénédiction du président de la République kii waxul damay génn ci CFA kii ni ko doo ci génn kii waxul base militaire yi dama fiy jóge kii ni ko doo fi jóge kii waxul dañuy subventionner lii kii ni ko doo subventionner électricité kii ni fiscalement dañuy yokk assiette bi kii ni ko doo ko yokk amuñu problème vision économique jamonoy Senghor ak Mamadou Dia problème bi vision économique la woon nan la ñuy tourner économie bi est-ce que dañuy jéem a mënal suñu bopp wàññi dépendance bi ñu am ci tubaab bi kooku c'était d'abord un problème économique vision économique bi ñu yore état boo demee Thomas Sankara ak Blaise Compaoré c'est pareil ñii amuñu problème boobu c'est juste que pour aussi wan nit ñi le périmètre du problème actuel du ma ko tuddee crise problème bi xëy na mën na nekk ci marche justice ak ci lii ak ci yenn détails waxuma problème bi amul mais nañ ko delloo à sa juste proportion loolu dafa am solo kooku c'est la première des choses pour wàññi manipulation yi nit ñi yegguñu ci problème boo xam ni le pays va être bloqué le conseil des ministres va être bloqué ndax d'accord ñu sur la vision économique président ni premier ministre signal ma décret mu ne ko duma ko signer parce que d'accorduma yegguñu foofu voilà maintenant le problème mën na nekk un problème de rythme par rapport ak certaines choses duma fi nekk di nier wala di wàññi wala di jéem a suufeel wala tuuteel pour jéem a rassurer nit ñi nekkuma ci loolu mais dama bëgg quand même ku leen wax nga di ko déedéet bokk la cas yi ngeen di cité yi nga xam ne moo fi indi woon yenn coow yu mag yi nekkuñu foofu yàlla def na la vision économique souverainiste patriotique mu ngi fi ba tey kooku ñoo ko bokk maintenant lan mooy sunu attitude coow am na ma gis ay nit man ñi nekk ci biti intéressé wuñu ma franchement man ñi si des c'est normal opposition day ñaan yàlla diggante bi am ñagas-ñagas c'est normal opposition day ñaan yàlla diggante bi am ñagas-ñagas réew mi am jafe-jafe opposition day koy ñaan yàlla kooku c'est normal di ko bay di ci liggéey di ko jëmbat di ko suuxat kooku c'est normal pour opposant li ma wax man mooy comment on va faire lan mooy attitude du ñun militant c'est le même corps président Diomaye président Ousmane Sonko c'est le même corps ñun ñëpp waa Pastef li et je tiens à dire ici et rappeler que li am solo mooy ñun xeex ak Macky Sall ba mu jotee foofu lañ wanee suñu njàmbaar ak suñu patriotisme dinaa gis léeg-léeg kenn gind ay traître ngeen da ngeen a ragal dugg na fii ba ñemee jotee ñun kenn dawul woon fii ñëpp a toog ñeme ñu xam ñu ci loolu daf fekk ni boo duggee ci kër fekk ñu bokk ndey ak baay di xeex wala di xuloo lan mooy nekk sa attitude en tant que responsable lan mooy nekk sa attitude da ngay ñëw ni faral naa ko mag kii ni faral naa rakk ji ngeen def ay camp di dóorante bu deret tuuroo ci kan lay tuuru nit ñi dañuy toog ñu jàpp ni lal silence bi nit ñi dañoo ragal wala dañoo ragal a féete bëgg parparloo imposer nit ñi génnal waxal foo bokk parce que guerre foog mu am may rappeler nit ñi nii dañ fay fekk affaire bu méttee métti muy une dette cachée boo xam ni dañ koo woyafal te bëggoo gis nga ñi nga xam ni ñoo gën a mën a yëngatu ci ñun te bokk ci ñun naan na crise bi am waxal foo far gis nga xadar gi ñu àndal pour génn nit ñi wan leen fu ñu far pour coow li am suñ defoon moitié bi ci wane vulgariser le problème de la dette cachée ak ni mu yàqee le projet qu'on devait dérouler yàq na ci lu bari ndax da ko tardel loolu du lu ndaw dette boo xam ne dañ la ko annoncé ay 70% nga ñëw fekk ko à 130% maanaam doublé na ñu lay wax ay milliers de milliards yoo xam ne dañ koo nëbb nga war ko fay yàlla def loo liggéey fay ko parce que bëggoo Sénégal def défaut loolu nañ ko jël comme une donnée dafa nekk lu am solo bu ñuy bàyyi xel ñi nga xam ne tey dañoo bëgg crise am dama bëgg wax ak ñoom ñu comprendre gis ngeen ñu dégrader notre Sénégal ndamu Sénégal la parce que nee naa leen bis bu ñu nëbboon dette bi def ni ñoom dañuy bàyyi 2029 28 nga xam mandat ba jeex ñu xëy suba ñoom ci seen bopp ñoom ñooy boole état bi
bu boobaa nag la ñuy ñëw dal suñu kaw dootuñu mën a liggéey. moo tax gàcce ngalaama président Diomaye président Ousmane Sonko bi ñu assumer la dette tey maa ngi dégg cadre APR yi génn di wax naan non nañ leen def nii dette bi non reconnaître leen dette bi ba pare donc yéen léegi reconnaître ngeen ni y a une dette cachée loolu moo waroon nekk le débat li mooy situation bi. agence de notation yi ñu ne y a une crise économique au Sénégal parce que bor bi ñoom defuñu dara de mais bor bi lañ fi fekk bari bi lañ war a fay. léegi ay nit jàpp ni on peut se payer le luxe d'une crise politique bu ñuy ñëw teg ko ci kaw bor bi boo waxee ñu naan seen privilège moo leen déglu ma rek. tey jii ceeb bi li muy jar diwlin li muy jar xam nga lan moo ko maye suñ solidité duo bi am président Diomaye président Ousmane ak gouvernement bi def bloc benn bu président Ousmane wootee àddina yëpp wuy si ko wan institution internationale yi ni ñàkkuñu fayda duñu leen bàyyi ngeen ñëw noot ñu dinañ fay bor bi mais kenn du ko restructurer parce que bu ñu koy restructurer xam nga lu ñu lay wax dindil subvention à l'énergie dindi ko na nit ñi fay courant li ngeen koy jënde facture yi day gën a cher ceeb bi bu ko subventionné diwlin bul subventionné bàyyi la vérité des prix dal ci kaw nit ñi service public yi recruter lan 500 enseignants université déedéet bàyyi ñu orienté ay étudiants yu bëri munoo leen ko attanu leen ko dañ leen koy tere da nga bëgg a jël personnel de santé ñu ne la déedéet recrutement 2000 enseignants ñu ne la déedéet damaa bëgg a investir pour train comme ni ko conseil des ministres waxee tey Dakar Tamba ñu ne la non amu leen loolu fay leen yéen dañuy fexe seen économie ñu tënk leen ba ngeen mën a fay bor mais du ngeen def benn investissement nii ci capital humain nii ci économie loolu foofu la ñu bëgg a yóbbu donc dëkk bi jafe-jafe yooyu moo fi am bu loolu amee une crise économique agence de notation di dégrader suñu note ba nga xam ne nous sommes à 5 crans défaut 5 crans ngeen bëgg ñenn ñi jàpp ni bu problème amee au lieu ñu dox ci tànku jàmm ci suuf parce que benn famille bi la muy waa Pastef nga dégg ci yenn du sax ay responsable nekk ci Facebook peut-être ñu xam leen ci parti bi man du ma weddi ne ay patriotes lañ du ma ko wax mais dama bëgg ñu changer analyse naan ministre yi génn leen ngeen wax fi ngeen far boo génnee wax foo far kii jaar nii kii jaar nii kii jaar nii ñu ne gouvernement bi tas na lan mooy condition yi solution yi premier ministre day démissionné dañuy tas assemblée dañuy duggaat ci émission ci beneen cycle ban cycle la ñu dugg pendant ce temps là bu ñu duggaatee ci crise politique ñu yóbbu ñu défaut de paiement daal ni Sénégal bu ko kenn lebalati ku ko lebal yaa jël risque ceeb bi ñaata lay jar diwlin ñaata lay jar lan lañ signé woon ak nit ñi est-ce que nit ñi dinañu ñu xeex nañ ba ngeen yéeg ngeen xuloo ci seen biir parce que xuloo ci sa biir dafa metti doo xam fooy dóor ñun ñoo bokk doo xam fooy dóor problème am na ñu ngi koy régler en responsable ñun damay rappeler bi coow li amee léegi déggu leen malgré manipulation yi ak ñi génn naan wax leen fi ngeen farak ministre bi bindal jàpp ni un ministre dinañ la dénk lu toll ni département ministériel u état du Sénégal ngay bind naan man damaa far fii di weddi président wala di weddi premier ministre kan mooy def loolu ci ministre loolu kan moo koy def mais nit ñi ñu ngi def li ñu war a def ci suuf ndax bëgg coow li mu fay parce que suñu biir la ñeneen ñi ciy profité tant que ñun wane nañ ni ñu ngi taxaw këm dégg gu leen kenn ku ne bàyyi na président Ousmane Sonko damay rappeler ni ñun ñëpp ay militants Pastef lañ dama gën a bii ñëpp déglu ko fii ñun ñëpp militant Pastef lañ benn kilifa lañu am ci politique déglu leen ko mu leer parce que ñenn ñi loolu du leen doy benn kilifa lañu am ci politique muy Ousmane Sonko benn kilifa lañu am ci politique muy Ousmane Sonko su wootee suba meeting Guinée Bissau ñun ñëpp dañuy jóg fii dem suñu fekk meeting bi donc la question là elle est mal posée mais ñenn ñi dañuy di fowe seen xel ma leen woowee les rentiers de la tension bureau politique bu Pastef ki ko jiite mooy président Ousmane Sonko moo ko jiite suñuy dem dinañ ko tàggu président doo ñu may ñu dem man boo fekkee moo ko sax man crise bi li muy am yëpp ak coow li mu nekk yëpp nekkuma fi sax mais je prends toute la responsabilité du communiqué du bureau politique ni ko de coow am na ba ñenn ñi jàpp ni mën nañ cee jaar buruxlu bàyyi leen
seen affaire la ñun duñ dugg ci débat boobu man pour man ça m'intéresse pas man damay nawlante ku ma mat adversaire bureau politique président Ousmane dinañ dem tàggu ko ni ko ñoo ngi dem seeti président Diomaye pour que benn seytaane bañ a dox seen diggante buñ demee gis ak président Diomaye waxtaan ak moom génn ni alhamdulilah président Diomaye nee na leen Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko nit ñëpp rassuré ngeen gis population bi mu mel ni benn kii la woon ballon de gaz bu amoon mais nit ñi commencé dal xel seen xel neex dellu si ay nit bëgg a taxaw ni non duñ loolu duñ ko doyal foog guerre bi commencé guerre leen na ku nekk génn guerre loolu mooy la nee naa leen fii gënoon leen ñenn ñi ndax foog ñu wàññi li ñuy wax mel ni certificat de patriotisme bi ku nekk di attribuer ak di jox ñi si des ak di xañ xoolal sànq li ma bind ma ni communiqué politique baa ngi nii ñi nga xam ne mooy les oiseaux de mauvais augure ñoom duñ wax nga dégg leen ñu dem di gaaruwaale yi ñoo xam ne vraiment man Facebook da ngay jox nit ñi parfois cër mais léeg-léeg ñu bind rek nga xaw a découragé wala ñu ñëw sa page di bind di saaga man ku bind sama page saaga nan laa lay def man du ma saaga bindal ni d'accorduma ci bureau politique communiqué bi mais yenn wax yu ñaaw yi ku koy wax nga jàpp ni dinañ fa nekk di teesanteeg yow ak ñii di commenter dañ koy enlever dindi ko mu jeex ku mënul wax si ñun ñu nekk entre patriote man patriote dina saaga patriote kuy def loolu naan bàyyi ñi ngay bloqué luñ bind ku bind saaga ma dindi la man duma la tontu ku nekk demal sa page nga saaga ñun dañoo dépassé saaga les tensions actuellement mooy nu ñuy rek adresser le chômage des jeunes gouvernement bi nekk ci suba ngoon nu ñuy fexee ba ceeb bi wàññeeku diwlin ji wàññeeku dañoo fal yaakaar ñu xaar ñu population bi di ñu déggal parce que xam nañ ni bor bi ñu fi fekk yombul li ñuy def mais nga bëgg ni non waxal foofar foog coow li am foog coow li def leen ndànk rek ñun nee naa la patriote lañ Pastef la ñuy deewee loolu la ñuy ñaan yàlla benn leader lañ am mooy président Ousmane Sonko mais bu coow amee dañuy fexe nu ñuy régler problème bi dañuy fexe kenn duñu rax dañuy fexe kenn duñu séparer dañuy fexe kenn duñu diviser mais bu dee jokk ci politique Ousmane Sonko mooy suñu leader kooku nan ngeen ko mën a discuter parfois daf may jaaxal quoi donc nañ delloo si xel yi dégg nga moytu leen les rentiers de la violence et des tensions dafa am ñoo xam ni ñoom ci ñun lañ bokk man je leur reconnais leur patriotisme mais nee naa leen parfois da ngeen di am problème de perspective nit ñi ragaluñ ku poste dofloo boo ko gisee sax xàmmee ko ñi dajeeg ñun ci mbedd yi xam nañ ndax poste dañoo dofloo wala dara yenn wax yi dafa terre à terre y a un problème famille bi dañuy fexe kenn bañ ñoo rax ba yàpp ñu parce que ñun ku ñu yàpp ñun ñoo ko may ñun mën nañ xeex ba jël suñu nguur jël réew mi am luñ leen dig war a jàkkaarloog ñoom suba ngeen jàpp ni dinañ fi teg benn crise personnelle boo xam ne dañ koy amplifier ba nit ñi jéppi ñu imaam yaa ngi wax xoolal socio professionnel jàngalekat yi taximaan yi foo dugg nit ñaa ngi wax crise bi mais suñu rôle mooy ñu seddal démb ak tey nit ñëpp dal nañ biñ déggee ni macha allah ñun ñi leen gis tey xam nañ ni yàllaa ngi def jàmm neexul ñëpp nag opposition bi boo gisee li ñu doon wax ñoom ñëpp mooy na ministre Pastef fi génn parce que ñoom crise politique bi dañoo bëgg ñu déclencher la guerre pour que agence de notation yi définitivement cran yi nga xam ne buñ ci wàccaatee ci bor bi dañuy am défaut maanaam ñu ne bu ñu lebalee Sénégal ñu précipité ko ndax réew mi am kaw buñ demee ci électeurs yi ñu nañu yéen kay jox nañ leen réew mi ñàkk suñu bakkan amu leen lu ngeen di def ñu jox leen nguur ngeen di nekk di xuloo xeex ba ñëwaat élection loolu du bilan le bilan mooy li ñu diggee ci chômage bi nga woote jàmm bureau politique ñu yabal ko mu dem di dox tànku jàmm nga bëgg koo xas loolu mooy lan yow lan nga bëgg la crise bu dee ñi si des nañ créé lu leen neex gis nga ñun patriote Pastef lañu président Ousmane dañ koy dégloo xel nit ñi aussi foog ñu koy dégloo xel moom bu acte jotee da koy posé acte bi bu jotee da koy posé fu mu ñëpp ay dem wuy ci ko déggagu leen fii benn responsable boo xam ni danaan man damay dem ci bàyyi ko li mu amoon c'est intact
ku koy jéem a fexee nit xoolal rek ni ko nit ñi bëggee nga xool ndax xel nangu na nga jéem ci moom dara. bon li tax ma ni la ñun suñu rôle mooy même famille la xeex ak Macky am nañ xadaram mais xeex ci suñu biir mënuñu ko de mënuñu ko. bu ñu kenn nag jéem a jàpp ni patriotisme bi mu mettee dañoo taxaw fii mën ngeen a déglu nag koo xam ni mësta xeex mais yàgg na leen a woo ci xeex mais moom mësul xeex tey mu amati ñuy sotti daa am ñoo xam ni tant que jàmm a ngi am nee naa la boo demee seen page plan de redressement économique et social duñ ko wax duñ ci live mukk coow rek la ñuy live suñ ne wàññi nañ lii jël nañ ay nit doo fekk seen page du partagé bu ñu ñëwee sa page commenté rek c'est parce que coow am na waxal ci lii fan nga nekkoon bi ñuy def premier communiqué bi foo nekkoon wax yu ñàkk fayda yoo xamante ni te ñu bëgg a nekk ay kilifa nit dédoublement de personnalité bi dafa graaw un peu ci ñenn ñi ci ñun boo dajeeg ñoom ci mbedd mi ay nit ñu normal la boo yàgg a dajeeg ñoom manifestation mais tey dañuy mel ni xamuñu la di jéem a jaay ñoom ñooy incarné ay affaire def dédoublement de personnalité di wax waxi dof bu problème amee ci famille ñi ñëw di ko jéem a fay ñooñu la ñuy déglu parce que lii yàqu ci famille bi lay jóge famille bi lay jóge doo fekk nag famille ñaar ñuy koo xam ni tudde na diw doom tudd doom dafa rëy tudde yaayam doom président Bassirou Diomaye tudde na Ousmane Sonko doom mu am doom joo xam ni bis bu ne mu gis ko te bis bu ne bu ko gisee président Ousmane lay gis tudde yaayu président Ousmane Sonko doom lu mën a am ci diggante nit coow lu ne mën na cee am nit ki boo déggee coow lu mel noonu nooy def lu dul ñaanal leen ba pare nag ñu def bloc wan leen ni bu ngeen bëggoon tàqalikoo sax duñ ko nangu ndax projet bee tax projet bi moomu ma ko moomu leen ko kenn moomu ko dafa am ay nit ñu ñàkk seen bakkan ñun nous sommes un parti politique bu xaw a doy waar boo xam ni dafa diis ñun li ñu suñu parti politique dafa diis suñu responsabilité dafa diis mënuñoo nguuru comme ni ko ñenn ñi di saboter mënuñu koo def donc nañ bàyyi xel li ma wax am nañ kilifa nañ ko déglu am nañ un parti nañ ko déglu ak communiqué am parti bi am na fulla goo xam ni président am na fulla goo xam ni à temps utile lu mën a xew dañuy jël seen responsabilité mais nag bu coow amee may leen ministre ak responsable politique au lieu ngay jéem a xam ba nit ñi ak exprimer sa émotion ñi ko def am nañ raison ah man du ma critiquer sérieusement nag laa wax parce que nit ñi yëg-yëg la quoi ku nekk fi mu toll li nga doon yëg affaire bi ñun ñëpp la metti situation bi lekkuñu naanuñu suñ téléphone yi di sonné nit ñi seen kanam yi lëndëm seen xol naqar yi nga bëgg a bokk dëkk bu metti ba pare parce que metti na ñu bëgg cee boole yoo xam ne nit ñi li ñuy wax kii sax maanaam bu ñëpp kontaanee sax indice de consommation bi day yéeg mais su nit ñi jaaxlee morosité morale amul et cetera sax day wàññi consommation ab dëkk baaxul sax ci économie ñu ne nañ leen dalal nit ñi mais situation yëpp ñun li ñu mës a diggee ci justice bi duñ ko wàcc duñ ko bàyyi fañ tolloon foofu la ñu des ba tey maintenant nag responsable bu ñu la dénkee jox la oto jox la caabi mu nekk bus di daw lu bari ay nit nekk ci ginnaaw am na xuloo boo xam ne ku la ci woo yow mën nga noppi mën nga am nag sa position sa opinion mais nga xam ni yow dañ laa yenn ñooñu mooy ministre yi ñun mënuñu communiquer ci yenn communiquer yi parce que ça ne se fait pas ñun luy communiquer bu ndaw bu ñu ko defoon ci lu ndaw ñun ministre yi di nga jékki-jékki gis agence de notation yeeg journaux internationaux yi crise institutionnelle au Sénégal ministre bi mu ngay saaga ministre bi mu ngay xas ministre bi loolu baaxul ci réew mi xalaat leen ñi nekk ci diaspora bi tey nga foog bu ñu xëyee lu ñuy njëkk a def dem lire revue des titres xool lan moo xew ci dëkk bi comme nañ ko daan defee ci jamonoy Macky te nag stress boobu war nañ leen ko teggil am nag ñoo xam ni dama leen di alerter aussi yéen patriote gis nga faux compte yi waa nguur gële fi jógee yore def leen ndànk ci ñoom bi yoon dañoo changer de technique dañuy def photo Ousmane wala photo Diomaye wala photo Diomaye Sonko mais boo duggee dañoo verrouiller les comptes 24 amis la ñuy am
mais léegi au lieu ñu ñëw di saaga déedéet dañuy indi jeexi jaaxa di pousse ñenn ñi naan la seen yoon waxoo fi dara ñooñu ngay dégg boo bindee ñu naan waxoo fi dara nii ngeen di def di nguuru di sóob di nax nit ñi ñun duñu leen déglu ñun diw rek la ñuy topp ñun topp ñu diw ba l'an 2000 yow bokkoo fi traître nga dem leen ngeen cliquer ci compte yooyu ñooy ñëw bind ci commentaire yi ngeen defoon ni mais cliquer leen boo cliquer rek di nga gis ni ku verrouiller compte am la 24 amis la am donc loolu lañ war a bàyyi xel le problème il est là nit ñaa ngi koy gérer yàlla mu ngi ciy sotti ndox mu sedd ndax ñi ci mën a ñaan ñépp ñu ngi ciy ñaan ndax réew mi dañoo bëgg mu avancer macha allah dañoo bëgg am ay résultats ndax ñun ay wax mënatuñ koo jox sénégalais mënuñu ko il nous faut des résultats ku ñu jàkkaarloo ci Sénégal ñun fu ñu mën a dem ci échéance électorale il faut ñu teg sa loxo dara nit ñi xam nañ ni on a hérité d'une situation difficile te teewul dañ naan réew mi metti na nee naa la boo demee ba waa APR dellu si waat seen ancien ministre naan dañuy joxe solution ci dette cachée bi boo xam ne ñoom ñoo ko créé nga war a xam ni war nañ booloo waat war nañ àndaat di gën a wane résultat gouvernement bi déglu Ousmane Sonko président Ousmane Sonko bala ngay anticiper ci li mu bëgg a def moom bu heure jotee bu waree jël décision xam ngeen ko du jàdd fenn kenn du ko waxal du wax lu nit di interpréter day ñëw teg wax li muy wax bu boobaa ñi ko war a topp dinañ ko topp ñi nga xam ni topp ñu ko di ngeen leen gis teg leen bët donc nañu def ndànk mais réew mi dafa soxla dal bàyyi leen ñu ba ñu génn ci situation économique bi bàyyi leen ba nit ñi signé ak li ñu war a signé ak FMI ba mu dem ba xam ni tooñ nañ ñu bor bi ñun du suñu bor ñu ut ci ay saafara ba investisseurs yi ñëw xam ni Sénégal mën nañ ko wóolu ndax stabilité bi mu am institution yu forte la am et que trajectoire économique bii ñu jël tëggaat suñu économie fexe ba suñuy ressources kenn du ko fi génne fexe bi ñi war a fay fiscalité fay ko malgré les difficultés état mu ngi fay malgré les difficultés état mu ngi recruter dee leen lire communiqué conseil des ministres yi ngeen seet effort yaa ngi am metti na mais y a des efforts donc bu FMI ñëwee ba ñu teg stabilité dëkk bi taxaw ci lañ nag soog a wan ñii ni leen ndax fàtte nañ leen wala dara vraiment dama bëgg ngeen ànd ci ak dal nañu ànd ak dal nañu moytu les rentiers de la tension ñi nga xam ni ñoom ñooy dawal avion bi ndax ab réew day mel ni kuy dawal avion du ngeen bàyyi ba nekk ci kaw jaww ji di xuloo déedéet dañuy bàyyi ba atterrir mais ci kaw jaww ji ñaari pilote ak copilote déedéet kenn du encouragé yow boo duggoon avion ñu ne la pilote beeg copilote bi mu ngi ñu ngi xuloo ci biir cockpit bi fi ñuy dawalee avion bi yow boo yéegee looy wax dama lay laaj rek looy wax da ngay ñëw ni pilote bi laa faral kii ni copilote laay faral déedéet danga naan leen dal leen ba ñu wàcc da ngay ñaan yàlla ñu juboo ba ñu wàcc réew mi nag foofu la toll di traverser ay turbulence donc bu ñagas-ñagas amee ñii nañu ñaan ñii wax ci jàmm ñu xam ni ñaar ñi mënuñoo xuloo ñun ay patriotes lañ nous sommes de la même famille patriote li ñu dund ñun ñoo ko dundandoo mooy sunu ADN on se respecte ñii dañoo nekk ministre seen chance la rek gënuñoo méritant ñi ko nekkul ñi xeex gën a sonn ñu tëj leen lay xëy na tey sax ñooñ nekkuñu dara amuñu dara jox ñu leen ndombal tànk bëgguñu yaakaaruñu ko sax dañu ko ànd waaw donc ñun ay patriotes la nañu àndaat di ñaanalante yéenante jàmm mooy ñi wax encore une fois attirer la responsabilité ñi nekk yëg-yëg Facebook bokk ci ñun di attirer la rancune et la rancœur su président Ousmane Sonko ne dal na dal leen vraiment nañ am responsabilité boobu moytu yenn yi ñuy bind yomb na trop du tey la nit di wax guerrier laa wala man lii laa démb la woon fii ku nekk say galon say médaille ak say blessures yaa ngi ko porté ay nguur gis nga ñëpp ñi ko yoroon tey jeex na suba duñ la sax xamati ñun ñi noonu la ñuy demee on passe xamuñu sax ndax dinañ fi def 1 an wala 2 ans wala 6 mois nañu def les vrais débats yi nga xam ni tey moo nekk ci réew mi nañ ko teg
soutenir l'action du gouvernement joxe ay idée ku am idée nga joxe loolu foofu la ñuy xaarante nañu bàyyi réew mi dal nañ bàyyi ba avion bi atterrir ñi nga xam ne nag ña nga toog fee di yuuxoog di wax lu bon ak di jéem a jaxaseeg bàyyi leen ñu dem ñoom loolu kese lañ ci am amuñu leneen kenn mënul critiquer gouvernement ci politique économique politique fiscale politique sociale kenn mënu ko critiquer xam nga lu ñuy lan mooy seen yaakaar coow diggante président Ousmane président Diomaye ñun est-ce que dañoo war a bokk ci loolu nañ xaar ba avion bi wàcc nañ xaar ba oto bi yegg garage chauffeur bi bu ñu nangu kenn xuloog ñoom déedéet nañu ànd ak dal ñu responsable incha allahu rabbi ñun Pastef yàlla ndam la ñuy may bu dee ànd nañ juboo kenn mënuñoo jëlee kan la ñun on a triomphé de li gënoon a mën a yàq ci àddina di régime APR ak Macky Sall on a triomphé de ça donc bu ñu amee problème waxuma du am de nañ ci boole yar teggin ak yërëmante ak calmé wu am nañ leader nañ ko déglu bureau politique bi deful lu dul rôlam lan mooy rôlu bureau politique su coow amee nga dem àtte ji dangaa dem àtte daal ni nañ leen dox jàmm rappeler les grands principes attention ñun kat bañ ñu falee lii lañ ñu falee fii lañ jaar def leen ndànk bu leen bàyyi seytaane dugg seen diggante ñooñu ni d'accord nañ wax dëgg yàlla ñu ngi seddal ñun ñëpp wane ni responsable lañ amuñu problème bëggante ñoom ñaar ku nekk gis sa morom reetaan di kafante ñun ñu fekke loolu ngeen bëgg ni déedéet ñenn ñi ni loolu doyul il faut que histoire bi am loolu mooy lan nee naa la fii ragal amu fi ñi doon xeex démb lañ doon xeex moo gën a metti li am tey fii ragal amu fi na nit ñi ànd ak dal incha allah nañu bàyyi ba régler question FMI nañ bàyyi ba régler question économique nañ bàyyi ba régler problème sénégalais yi ñu soog a teg la question politique dina ñëw jarul yàkkam bi donc maa ngi jéggalu ci kàddu bi ñi nga xam ni malheureusement je suis obligé de les enlever bloquer neexuma ay patriotes lañ mais quand même yenn wax yi dafa ëpp Amadou Ba lu tax waxoo communiqué bu njëkk bi lu tax partagé woo ko yow traître nga wax ju ñaaw mais yooyu looy wax kooku te boo demee page am doo fa fekk programme économique lu mu bind buñ ci waxee du ci wax suñu amee avancé du ci wax yow daal dangaa bëgg a nekk rek tension bu amee rek nga yore sa pétrole di sotti ak di fëgg sa dënn maa gën a bëgg diw yow yaa gën a bëgg diw foo ko teg dangaa jaay sa bakkan lu nit ki jaayu ba nga jël certificat ni maa gën a bëgg diw foo ko teg bu coow amee am na koo xam ni mën na wax ku ne na nga exprimer sa amour ci président Ousmane Sonko bind ko jëlal photoom teg ko ba àddina yépp xam ni ñun moom lañ am mais est-ce que dafa jar yenn waxi da ko jar toog Facebook def benn groupe naan diw moo baax diw mooy patriote diw di joxe ay certificat nekk examinateur loolu amul njëriñ coow li dañ ko jéem a régler encore une fois nous sommes très vigilants ci situation bi am ndax ñun ci lañ bokk nous sommes vigilants Pastef dafa xeex 10 ans pour jël nguur gi du bàyyi kenn di marauder li nga xam ni xeex na ko am nañ ful la boobu mais ay responsable lañ na ngeen ko bàyyi xel réew mee jaxasoo metti duñu créer ñun une crise économique financière sur une crise politique ñu adjoindre ko ñu xëy suba ceeb yokk yépp yokk duñ ko def buñ jàkkaarloog nit ñi lu ñu leen di wax dañuy bañ ko ñu jéppi dañuy bañ aussi africains yi yàpp ñu parce que àddina yëpp a ngi naan wax waxoon nañ leen ko xoolal ñëpp naan waxoon nañ leen ko googu la ñuy bañ depuis bi ñu leen falee lañ ñu woon ñii duñu ànd di ci liggéey nag ñoom nee nañ du ci ànd xadar gi ñu am pour ñoom ñaar bañ a ànd ñun nañ am xadar googu pour ñoom ñaar ànd mais nag dañuy bës suñu xol muñ lu bëri situation bee metti économique mais bis buñ ko réglé nga xam ni ñi xajuñu ci ñoom ñiy jéem a yàq may leen tuuti may leen délai jaruñoo yàkkamti maa ngi jébbalu patriote yëpp vraiment je le dis avec gravité man bëgguma di bloquer patriote mais yenn yi dafa ëpp waxe dafa ëpp quoi te ñenn ñi nga xam ne am nañ kàddu ci réseaux sociaux moytu leen dédoublement de personnalité sànq nee naa la mauvais augure laa bind ñu ne mauvais augure bi militant yi laa koy wax am na ko ma ko ci wax ma ni ko fan nga gisee ma wax ak militant yow décidé nga ni militant bi laay waxal parce que instant bi xëy na les esprits sont échauffés mais def leen ndànk
ku ne di bind moom de waxul woon ca communiqué bu njëkk ba des gens vraiment nit ki buñ ay nit di gis nga responsabilité am mbooloo dafa diis de ci ñenn ñi bala ngaa wax seetal li ngay wax bu mu yomb sa kàddu bu mu gaaw a génn bu dee da ngaa am mbooloo mu lay topp te ngeen moytu foo compte yi waxuma fo patriote day mer mais bu ñu mer ba wax ju ëpp ay saaga ay ñagasante jaru ko instant bi ku nekk mën ngaa yuuxu wax maa gën a bëgg diw maa gën a bëgg diw am na damay jàpp ni émotion président Ousmane Sonko la ñëpp bëgg rek yàlla moo ko may loolu mais c'est pas parce que nit ñi waxuñu nit ñi amuñu mais naqar bi population yi am ñun dañ leen war a dalal ku ñu gis laaj ñu imaam yi di ci xutba boo duggee taxi car rapide boo demee marché ñëpp di ci wax mais suñu rôle mooy ñu seddal bu seddee ba jàmm ji dellu si alhamdulilah ba ñu atterrir ci jàmm ak salaam ba génn zone de turbulence économique yépp ba nit ñi commencé gis seen bopp ci réew mi loolu la ñuy ñaan juróomi at dafa gàtt lii kese la bureau politique bi li mu def responsabilité bu mag la cadre Pastef responsable Pastef ak militant Pastef yu ci ëpp attitude de bi ñu toog noppi wallaay xamu leen sax lan la mooy ñoo xam ne xam nañ ni famille bu amee yëngatu li gën mooy nga ànd ak dal nit ñi seen xol yi neexul woon nañ fexe rek xel yi dal quoi vraiment maa ngi guddal maa ngi jéggaluwaat encore mais bu ñu communiqué wul rek nit ñi yàq ci suuf dégg naa fi lu ne bureau politique fu mu dem président Ousmane tàggu nañ ko xanaa est-ce que dégg ngeen mu génn ni bureau politique bi li mu wax waxuma ko du même bureau politique bi waxoon génn nañ ci coalition ñu ngi defar suñu bos moo génnaat tey du même bi la lan moo changé c'est le même bureau politique non bu ful la jotee xam nañ ful la mais bu dal jotee aussi dañuy woote dal vraiment ñu ngi jéggalu ñëpp di ñaan ñëpp ñaan buñ ko xeeb yàlla protéger ñaar ñii président Ousmane président Diomaye def seen diggante jàmm ndax seen jàmm mooy suñu jàmm ñun réew mi ñun Pastef dafa am fu ñuy xaar je le dis à beaucoup de responsables et militants dafa am fu ñuy xaar de waruñu fexe ku ñu jéppi waruñu fexe ku ñu mere Afrique ñu ñuy scruté di ñu xool meeting Ousmane Sonko bi teera meeting bi man de bitim réew la ma fekk mais ba ma xëyee nangami ministre woo nañ ma ni ma yow li xew seen dëkk bi mbaa jàmm la yéen seen waa ji moom nan la ko nit ñi toppee yàlla moo ma tiim seede ko donc population bi wane ni ils sont autour du gouvernement et de son premier ministre bu leen ko xeeb parce que c'est un signal envoyé ak institution financière yi fonds vautours yi nga xam ne bëgg nañu spéculer sur sunu dem bor bi ndax noonu la ñuy def peuple bi nañu wane ni ñoo ànd ñun patriote lañ bokkuñoo ak yeneen i militant suñu ADN coow nag mën na bëri suñu biir mais xam naa ni ñun ñëpp a bëggante suñu dajee fii suba ñun ñëpp ñooy longante ànd nañu fexe loolu incha allah maa ngi sant ñëpp di leen gërëm di jéggaluwaat ñi nga xam ni nee nañ bloqué naa leen ak yëpp maa ngi jéggalu vraiment faux compte yi laa ëpp lu may bloqué peut-être ma boole ci ñoo xam ni ndeysaan mu ngi noonu mais nañu ànd ak dal ñaan yàlla may def jàmm ci réew mi yàlla fexe ba suñu pilote ak copilote traversé loo avion bi turbulence yëpp ba atterrir ko ci jàmm parce que avion bi mooy Sénégal mooy peuple sénégalais ñoom moom lañ bëgg nit ñi seen xel dal na ñu ñaan yàlla mu yokk mu continuer dëgg nag duñ ci jóg incha allah patriote un jour patriote toujours Pastef un jour Pastef toujours incha allah maa ngi leen di sant asalaamaaleykum